Diamra Diamra kiko yoro nit di lañ ko respecter moy Abdou Latif Guèye di borom xam xam bu mag xex ay valeur bu joge fi buñ la denké lu toll nonu da ngay faté sa jëm ji jital Diamra mais mom dafa melni jëmam ji la jital ci Diamra limi def ni manipulation la Abdou Diall non manipulation lay def keuru diiné yi mi wax da fay dem mom da ñoo gëna dëkk ci keuru diiné keuru diiné yi wax mom gënuñu fa dëkk man keuru diiné bo fi dem bu may ñëwé dañ may jox jallal ci salle bi lañ may wax mom mën na wax ci mën na dem wax dara ci keuru diiné luñu mënta dindi keuru diiné yi ñoko gëna xamné ci manipulation la nek man dama am déception totale ci mom parce que mom borom xam xam la dañuy xaar ci mom mu indi solution Diamra gisoo fa benn membre la la wax Diamra du Mama Tar Guèye ñu bari da yaakaar ni Mama Tar Guèye rek la amna ay imam intellectuel yu nek bir Diamra gisoo leen fa ay mécontent la dem dajale ñew naan gor jigen yow gor jigen ngay wax ñun ñolu gëna bañ ñun position bi ci sun parti am biñ koy am bobu la gënon na jafé te tay ji lañ ko gëna am yaa ngi dégg mais nangu politiciens yi di la manipuler nga and ak nit ñu am ño xamni amuñu benn valeur ci touru Diamra moy yaa ngi yaq Diamra parce que Diamra kiko jité won di frère am daf ko yoron ci dignité don xex ay valeur man mi dem na jënd carte membre Diamra xam nga lool waaw man lepp lu bax d'accord na ci dajé nañ émission manako jaay ma carte membre xam luma ci djublu pour dolel ko wani ko man xexuma Diamra Diamra dañ ko soxla ci rewmi waye kikoy porter tamit il faut mu porter ay débat yu sérieux mais do fekk débat bo xamni trancher nañ ko bu yagg sonko wax ci lim ci wara wax afrique yépp and ci europe sen fiti yépp di reuf reufi nga ñew di porter débat yo xamni amul ben sens nangu journaliste yenn yi di le manipuler il faut mu xam li xew nek nit del ci wat ñun mënuñu ño xokatal ñun duñ ay politiciens yaay dekk nañ dem xokatal Macky Sall ak Ablaye Wade yaay dekk non sonko kan moko meuna xokatal diina ji mi wax mo diina ji wax mo len ko gëna xam fouf sonko mo gëna maîtriser l'islam Mama Tar Guèye jangul l'islam xamul lo ben bu taré am mayata ba nasi mo dem nek talibé jangul l'islam arab xamu ci dara koku nañu respecter quand même gor jigen yi wax ñun ñoko gëna bañ yaay dekk bu diina nak du xel mu reuy diina du xel mu reuy loy jang la yaa ngi dégg fim dafa daanu débat bi daf cee daanu waru woon a nangu ñu dugal ko ci manipulation bu dee nag politiciens yi ñoo nekk ci ginnaawam parce que Amadou Ba ñëw na ci réew mi te ay milliards la yor fi ne mu ngi manipuler Sénégal yëpp pour téye leen mais loolu ñun bu dee ni ñoo nekk ci ginnaaw bañ gës ko xam ne moom ñoo nekk ci ginnaawam dinañ jaamaarloo ak moom comme politique yaa ngi dégg gis nga yii ñuy wax ni di tiital nit ñi nañ ko teg fële ñun kenn mënuñoo tiital parce que Macky Sall dafa yor police yor gendarmerie ñu jaamaarloo ak moom kon du ay lobby yoo xam matuñu fukki nit ñoo ñuy tiital yaa ngi dégg nañu arrêté lu ci boole Cheikh Tidiane Ndaw nag non Cheikh Tidiane Ndaw moom li ma ciy wax sax du ma wax Cheikh du ma wax Tidiane parce que man taalibi Cheikhu Tidiane la Cherif radiallahu anhu al qutb al maktoum wal barzaq al maktoum Maulana Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijani man koku sama xol la ko def waaw sama mam yep nek ci ma bokk ko ñaan yalla yalla def ma talibé mo do bo tuddé Cheikhou Tidiane sama deret day yëngatu nañ tek fele batu Cheikhou Tidiane koku ben bandi bu mag la wuyu bu mag bo xam dafa échec xam nga nit keur nitu yalla nit dina fa nek alkofa parce que tiawone deku leer la Seydou Hadji Malick dara wax ni sama keur santul si yalla la sant te nga wax bobu ah sama keur santul si ñu ne ko sa keur num sant mu ni yalla Cheikh Seydou Hadji Malick radiyallahu anhu yalla nañ ko yalla fayal koku kep ko xam da ngay adressé wu ni njabotam nga amna kaddu yo xamni wurul jog ci sa gemmiñ motax bimu ko waxe mani ki mo bolé bopam ci Alhaji Malick mais Alhaji Malick bolé wuko ci bopam té dina la ko tégal ci xam xam wané la wuyu la bandi la dañ ko wara ciaw gis nga shariatul islamiyya ci la koy dello parce que néna borom xam xam la dafa am lu ñu tuddé mahkama islamiyya
moy atté ci sharia lolou lañ tuddé droit islamique manam buñu atté ci sharia bo tumalé as gor dañ lay qazf qazf moy dañ lay ciow bo tumalé as gor ni dafa ndialo ñu ni la ana say preuve nga ni amo say preuve dañ lay ciow bo tumalé as gor ni gor jigen la ñu laaj la say preuve nga ni amo preuve dañ lay qazf mom bu doon sharia lañu doxal boy ndaw dañ koy ciow lu mu gatt gatt témer yar dinañ ko ciow ju 80 ci lim wax ni diw gor jigen la lolou ciow bopam la lim wax ni ba jaxate ci lako dege bandi bu mag bob te kok dina ñew ci mom lim wax ni aji sar neena ñetti fen la fen yu bokul yo xamne bu ci ne war nañ ko ci ciow 80 coup motax mané la bokul tiawan dafa adresse dafa mbubo tiawan man dama ko xam bu baax ma ngi deg muy fen nan imam drame du doon ñaanal équipe nationale lu ci nek xam nga fen rek nga fené moy li nga wax ni 2h du matin man duma dem fen 2h du matin man fumay dem beccëk la fay dem mon frère man bimay dugg ci palais bi midi la fa dugg annoncé nit ñi ni ma nga jëm palais yow xamoma de man salum la mon frère man duma def lu may neub équipe nationale ma len doon ñaanal son ko tax ma ñu bayima bokko na ci nit ñi len daan ñaanal kon ma neubumako am fay xarit diko assumer gënal ci li nga nek yow xamoma mom dafa am erreur bu mu def moko top ci aduna parce que yunus sallallahu alayhi wasallam limu mujjé wax sallallahu alayhi wasallam dani usikum bin nisa'i khaira ma ngi len di denk ngeen defal jigeen ñi yiw sallallahu alayhi wasallam loolu yonent bi mujjé wax mom jabaram jim amone jele ko salum indi ko fi baye limay wax ni ma agalé ko jabaram gi nga xamni mom la jëglé salum indi ko fi castor han xamal lutax mu kiko non li dembaluma re bul ma dag parce que li farata la comme day man wax ju bon rek da mom gel yim doon teddé fi xamna len bayil tuddi ma danel passman ki bim ñew passman yow tam bul yaax sun émission bu ko ma la mère bayil ma ag li mako assumé ki yamuñu mom ci li damay léral ba paré dañ ko yobbu ci yoon mais dina wax bandi li tax man la bandi la nit bo nit buñ né borom xam xam la nga ni bandi la war nga argumenter li wané ni bandi la néna la jabaram dim jëlé salum indi ko fi dafa xey abandonné ndaw si bim ko abandonné dajé ak ben femme bo xamni modou la mu tak mu abandonné ndaw si manam nek ak ndaw soso ñu tuddé modou diko tuddé ci bir kër gi diko tuddé ba affaire bi sauf yaayu ndaw si xola mu jël ko ñu and ñu may ko mu abandonné awam kon mom ñak gum ñak sargal jigen motax mu alkuni bay xass gorñi ndaw soso la andal dem modou ji bi modou ji ñew échec amatul liggéey parce que jigen ku ko trahir gis ko légui bimu ñibisé xamni réew mi doxul mu dem laqatu ci ginnaw Mariam Faysal Mariam Fall diko jox xaliss légui nak rebina Mariam Faysal tejna mu jog di songu sonko diko tumal wax ju ñaaw ji mom c'est un lâche bokul tiawan ku fa bok do wax yenn wax yu ñaaw yi ma ngi nuyu bu baax wa hadara ba yépp di nuyu Serigne Babacar Si Mansour ak hadara ba ñafa nek parce que man tiawan kene ëppalé wu ma fa la bok sama mam yépp tiawan lañ yaakar man sama mam Alhadj Thierno Dramé Alhadj Malick ko tarbiya yebal ko mu dem Andoulay djel astu cissé bi jur sama bay may ko ko kon man kene ëppalé wu ma tiawan sama mam da lañ wax ni man xawma sama ciaré yaay ciaré soxna sefetu ñang la xam di ëmeut cissé pir man mako ëppalé tiawan mom xamul tiawan tiawan bandi du fa dekk yow bandi bu mag nga ta barke cheikhou tidiane dinañ la duma wuyu nga gis nga ñi ngay menacer ñun bokku ñu ci yow wuyu bu mag nga parce que da nga moy yalla ci nga mo la motax nanguo gis li yalla dogal ci sonko bo gemon qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair boko gemon da nga gem ni nguur yalla mo koy jox mais boy ndaw yow bandi nga te dinañ la won ni do bandi ñi ngay tumal goor jigen ñoo la gën fouf sen dal sax la gën dinañ la ciaw ak kep ko and ak yow barke cheikhou tidiane gis nga waxi rewande yoy ñi nekkon ay ba jaxane di wax waxi rewande day dak billahi day dak lolu ñun jël nañ ci suñu responsabilité ñun dinañ def plainte collective man dina ko porter yaangi deg te kim tumal li dina ko porter parce que kim tumal li asgor la xamna ko
Ndiagasek gor la julit la tawam Ousmane Sonko lako tudde tawam Ousmane Sonko lako tudde boy ndaw ngay wër ci télé di fenn taxawalu sa dund gi yépp ci ndialo nga ko def man xamna la castor gi nga dekon di fatxale yi jigen yi ndialo ci nga nek ba alku tok di laqato ci ginaaw tiawon tiawon ku fa bok amna lo xam do ko wax ñun xam nañ tiawon tiawon gogu man gënoma fa dekk ya nga dekk ku bok tiawon amna lo xam do ko wax sayyidul haji malik lo wax tiawon madinatul ilm la wan nur waaw lool alhaji mansour ko wax mais l'air gi dafa bari bari go xam bo fa nekké fawé sa jëm ji mom lum doon def keur père la nga fa nekké won man xamna sama tiawon la dekkon dekk bo fa defé 10 ans xam nga ko ya nga dekk fat xalé yi jigéen yi di ndialo ak ñom lool la doon def comme day wax wax ju bon rek non degluma ñun yonentibe ñangal la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima koku al-qur'an la yalla neena buñ leen togné wax di ñaaw na ngeen ko dello limay def ni sunna la de nit bu la waxé wax di ñaaw dang ko koy dello soko mënta muñ man mënuma ko muñ dama ko koy dello wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum al-qur'an la wala in sabartum law wa khairun yagi dekk man xasuma ko de limay def ni moy diine bandi bu melni boy ndaw nga xamni dundam gi yep ci ndialo lako def ndialo kat bu mag la